ñu ngi sant yàlla moo digle santaane ay jaamam ñuy rafetal ci seen diggante jamono ju ñene ci seeni diggante ak nu mën a doon di ko seede na mu kenn ku ñu war a jàmm di ko seede na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam lu ndaw la sanga bu yàlla nu ko yàlla fayal boolem saxaabu yu tedd yi ginnaaw loolee mbokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp ci njël bi di leen dénk ragal yàlla topp yàlla yéen mbokki jullit yi kuréel ak islam dañuy kuréel boo xam ne li ñu seen jëfalante seeni taxawaay pas-pas ngëm yàlla moo ko lal kon ñoom seen jëfalante war na nekk ci kenn ku ne muy góor muy jigéen mag ak ndaw nga jiite ak ñu jiite la li ñu war ñuy bañ di toppante ci ay ayib ak njumte wala ak fayonte li war ci ñoom mooy ñu mbokkoo goo xam ne doomu dayoo di jéggalante ci seeni njumte loolu nag dara waralu ko dudul yàlla moo leen ko sant ndax moo ne yàlla nee na lu baax ba àddina tukki du yem ak lu bon lu ñaaw du yem ak lu rafet kon yow jullit bi foo mën a nekk na ngay rafetal waxuma rafetal waaye na ngay tànn la gën a rafetal sa digganteeg ñi nga xam ne yaa ngi seexanteeg ñoom donte dañu laa tooñ ku la tooñoon noonoo la sax yow boo jëfalanteeg moom jëfalantee nag li islam digle mooy rafetal nga bañ ka toppa ci noonoom mu mel ni yow kii ngay jëfalanteel ab soppe la lii la yàlla lii nag nee na ki ko man mooy ki nga xam ne dafay muñ di jëlale ki ko man mooy ko am cër ci yàlla kon yàlla nu yàlla defal loolu ndax lu ñaaw foo ko fekk suñu koy jëfalante ci ay diggante ci réew fitna rek lay jur ak noonoo rek lay jur bañante rek lay jur te noonu ak bañante nag ci réew mu tasaaroo ak ndóol rek lay jur ak dellu ginnaaw waaye su fekkee ne nag lu ñaaw mbaax daa nekk ca wetam di rafetal ak lu mu ñaaw ñaaw loolu la muy dàq bu yàggee ka la koy def noonoo ga mu noonoo woon dana wàññiku ndax dana rëccu yàlla dana digal ci xolam ne ki ngay noonool bés bu ne muy jëfante aw yiw war ngaa xoolaat sa bopp su boobaa ak rëccu mën na kaa jur mu wëlbatiku nekk sa soppi wëlbatiku nopp am cofeel ci yow wëlbatiku nekk am mbokk ci yow la ko waral ngir baat yu tedd ya nga dëkkee di ko jëfalanteeg moom wala jëf ju rafet ji nga jëkkante ñoom te mu lay won safaan ba loolu nag du dara lu ne yàlla moo ko digle ndax moo ne woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam del jëllale ku la tooñ lu mu metti metti del jël la tooñ waaye nag donte yonente bi lay waxal waaye yonente bi si yàlla muy wax ak moom xeet wee tax kon ñun ñépp la tënk moom hadiis boobu mooy ak jullit fu mu nekk day fayonte aw yiw ak mbaax ci ku mu séqal koo xam ne safaan ba lay def ndax yonente bi mooy sunu royukaay yàlla nee na ne roy yonente ci waxam jëfam ay jëfalanteem ak meloo lu mën a doon fa ngeen toll ndax mooy koo xam ne suñ ko vérifié moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci dundam ku dund ñaar fukki at ak ñett ngii rek la doon jëfalanteeg ay noonam nii la jëfe ay soppeem mosuñoo gis ci moom yu ak yiwét yi mosuñoo gis moom mu wax lu safaanoo wala jëf ko ci diggante nit ak loo ko tooñ jamono ba meree ak di jullit war nga wanaasu sa mer ba booy wax nga ànd ak dal fa nga xam ne soo waxee mu jub ndax day jikko yoo xam ne mooy jikki yàlla gërëm gën a gërëm ci islam yi jikko ndax moo ne foo fekk ñi nga xam dañuy wan a mer foo fekk ñi nga xam ne dañuy jéllale foo fekk ñi nga xam ne dañuy rafetal ñooñu di yàlla soppa na leen yàlla nu yàlla boole ci ñooñu ak nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nu wax ne ci xadis boo xam ne Abdullah ibnu Abbas moo nu ko solo mu ne dafa benn bés ñu toog yonent bi wax ak benn saxaabu ju wax Asji Abdul Xays mu ne ko yow daal damaa gis ñaari jikkoo ngi ci yow yoo xam ne yàlla da kaa sopp mu ne ko man la mu ne ko lewet ak muñ moom jéggi dayoo yow foo fekk rek doo fayonte dara ak lu ñu la tooñ waaw kon kooku mu ngi doon wax yonent bi ne saxaaba yi nii ngeen wala mel yéen ñëpp waaye askan wi it ñi la ñu war a wel ci kaw ak ci suuf
ndax da di jikko yoo xam ne ñaari jikko yoo xam ne mooy lewet ak muñ ku ko taxoo foo loo wax muy yiw loo def yiw lay doon. kon jumtukaay lii ñu andi lii mooy ŋaayoo gi waaye nañu dellu ci yàlla li mu ñu digle ñun ñëpp ñu dem doomu ndayoo kii ilëf ki ñu lëf ñëpp nu tënku ci li yàlla réew mooy jàmmoo di seet lii rafetal ci réew lii defar réew lii tax ñu am jàmm. lii de mooy li nga xam ne man maa ngi woo ci baati yàlla yooyu ak am yonentaam képp koo xam ne yaa ngi ci réew mii muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw nu nat suñuy bakken te bàyyi ak tooñ ak rëy nanu bàyyi ak noonoo te remplacer que ak maanute